liñ ci namm mooy ruuxaani boo xam ne bii dafay defar sa xol ba mu set. aqbil ala nafsi yaa xaadima al jismi kam tasaa li xidmatihi atatlubu ribha mimma fihi xusran waaji aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin nafsi laa bil jismi insaan. kon jublul ci sa bopp waaye sol mbasee bu rafet sangu ba set defar wu ba baax xeeñ parfum nga defa ni loolu mooy nit. laysa al jamaalu bi aswaabin tuzayyinuna inna al jamaala jamaal al ilmi wal adab. kon bi yàlla ne wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima sama mbokk gi doon wax léegi ne doon nañu waxtaan ci al istiqamatu wa an law istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an yàlla nañ ci yàlla dafa tawfiq. mu des nag istiqaama dafa am ñetti escalier bi ci des mooy yar sa bopp. nit day yar boppam nit day yar boppam seen xaaj Mansour wax na ko nit ne jublu ci sa bopp nga yar sa bopp ba pare nag waxtu woo jógee nga def nag nga def munaqasa ak sa bopp. waaw wa xasibi nafsa fi dunia muxaasabatan qabla alqiyamati waxul ba ëllëg waaye qabla alqiyamati waxul it ba nga tële dem ba tële soog di bëgg a jox yàlla sa bopp du sotti. jox ko ko bi mu ko soxlaa ci bi ngay naw moom la yàlla wax ni ci yonent yàlla Daawud biñ naa annaa yakunu lahu lmulku alayna wa nahnu ahaqu bilmulki minhu wa lam yuta saatan min almal qaala inna allaha astafahu alaykum wa zaadahu basatan fil wal quwa ilmiya quwa jismiya nga fa loolu foofu la yàlla soxla ku ko fi jaar waaye dem ba jeexal xam dara desul lu dul dee boo dee jóg di sukkandiku bëgg a jublu ci yàlla loo fay wuti tax ku yebu rek jublu ci sa bopp bu baax a baax tàggat sa xolit ba jéem a jege sa borom subhanahu wa taala. istiqaama nag daraja ju kawe kawe la boo xam ne bii yàlla rek ci dimbale nit ba mu mën a àgg ci daraja jooja dafa mel ni dañu nodd. waaye déglu leen benn nit tiwaawanakum hada mahallu istiqamatin ala fastaqimu misla man qablikum marru tiwaawanakum hadi mahallu istiqamati. tiwaawan gii place bu ñuy jot defaroon la place bu ñuy jibe la kon fa ngeen jaar leen fi mag ñi jaaroon ak Cheikh Alhaji Malick defar waaye du place bu ñuy yàqoo du place bu ñuy yàq. xool leen wax tiwaawanakum hadi mahallu istiqamati ala fastaqimu. xam nga ñi des denc ju dara lu nit war a jëriñoo du Serigne Babacar du Cheikh Alhaji Mansour du Cheikh Alhaji Habib du Cheikh Alhaji Abdoul Aziz dense wuñu dara doxe nañ ko waxee nañ ko ba ci sama Pape Mansour ci ni mu daan jàngale taalibe boo ñëwee ni asalaamaaleykum mun la waaleykum salaam mu nga dugg mun la déedéet dama la fay rek waaye waxuma la duggal kooku dimbale nit la. wa ida qiila lakum irji'u huwa azka lakum. waaye comme amande dem naa fekk Maodo tëj ñoom de dañuy tëj rek mais lu ci sa yoon koo xam ne kii bu tëjoo doo ko laaj masala bu tijjee doo ko laaj masala doo ko bàyyi mu jaamu yàlla bàyyi ko mu jaamu yàlla ba pare waaye benn masala jibatul fenn. kon am na awqaat yoo xam ne yi yàlla dafa dem bari bu la ci seeti nit ñi min baadi salaatil fajri wa hiina tad'uuna thiyaabakum mina wa ba'da salaatil. kon waaw mooy buñ di jógee ci jàkk ji dugg néegam nga topp ko pour di ko nuyu déedéet bu demee ba yoor nit ki war a tàllal yaramam tuuti déedéet bi mbaax di salaatil isha buñ jullee gee ba pare bu kenn seeteeti kenn ku nekk demal sa kër nga toog. te nit dafay seet waxtu wi nga xam ni kii war na ci am temps waaye du waxtu woo jógee rek seeti di lépp a ngi ci alquran andi. bu ko defee nag teggin yi baax na ci torop nit ki defar biiram ak bitam mbokk yi nañ fexe ba sunu zawahir nuur ak sunu bawatin waaw inna zawahira waaw bu ko defee ñu fexe ba sunu bawatin sunu zawahir nuru loolu fa tabarakallah bu ko defee nag nit ki nekk adib
Abdul Aziz waxtu wi nga toll laaj na teggin bii nga toog nii laaj na teggin luy waaj a jot kon laaj na teggin nga xam ne yaa ngi bëgg a jonoog sa borom xaala bi ngay demee laaj na teggin maqaam bi ngay taxawee ama sa xaaj Maalik Pap benn bis dañuy waxtaan ci kër gu mag di waxtaan ci julli ba benn bis nag ma tardé bi may ñëw ni may dugge ci moom di raam ba agsi ci moom jox ko sama ñaari loxo mu ne mu toog seet mu ne ma sëñ Babacar doo jóg julli nit ñi gis ma ni bëri mu ne bi nga jox yàlla maa ko moom bi nga ma jox yàllaa ko moom bi nga jox yàlla maa ko moom mais bi nga ma jox yàllaa ko moom fekk dama raam ba agsi sukk soog koy jox la waaye bi mu ne jógal julli ma ni bëri mu ne ma bi nga jox yàlla maa ko moom mais bi nga ma jox yàlla ko moom te ñun nu ñu neexee la ñuy kàbbare da ngay jóg rek montor bi téléphone bi ni kaddu ngay mais moo tax sunu borom subhanahu wa taala maqaam boo gis am na adab am na teggin yoo xam ni balaga mablaga rijaal yi képp ku ko jaar rek di nga àgg fi góor yàlla yi di àgg waaye da nit dana ñàkk teggin defe ni jege na te mu ngay jullee ka woor te fekk na baayit dafa sori torop ci digganteem ak boroomam am na foo xam ne fii nit dana fa dem ci teggin xañ ko ñàkk yàlla ñàkk nangu boo ko fa tuddee dégg ci moom lu bon bu ko tudd ci béréb boo xam ne bii boo ko fa tuddee ñu wax ci moom dara nit day sàmmoonteeg xormay sëriñam bul ànd ak moom nii waaye bu demee ba mu lëndëm jiitu ko luy pakk nga dindi ko loola dal ci kawam loolu la ñuy sàmmee ngor loolu la ñuy sàmmee sëriñ waaye lëjal ko ci wax ba muy wax ak yow ci kër ci néeg bi nga topp ko ci mbedd bi leroog moom sëriñ ba du xam fu mu jëm mbokk yi yooyu nañ ko bàyyi nañ ko delloosi bul ànd ak ci ku waxul ci sa sëriñ dara waaye léegi ku la neex rek àndal tey nangul ko barke bi yàlla def ci moom nangul it li yàlla def ci moom ci yow te jële ko ci moom bul ànd ak sëriñ bi guddi ak bëccëg Abdul Aziz Mbaye ak sëriñ Mbaye Abdou dem seeti sëriñ Mbaye Mansour sëriñ Mbaye Mansour jël dara jox ko Abdul Aziz sëriñ Mbaye si Abdou génn naan moo ne maa ci gën a yey taman rakkam la kenn du ko def Abdul Aziz li ñuy def kenn mënu ko wax li ñuy def lépp ku ko wax adduna tukki te nag dara baaxu ci bu fekkee ni dañuy topp tariqa bi rek nga xam ne bëgg nañ cee tënku jëriñoo ko fii jëriñoo ko ëllëg nañ yem ci charte yi fi mu yem loo nga bara bañ a gëstu sa sëriñ fu mu jëm sa sëriñ fu muy waxal sëriñ bi dafa génn rek waaye sëriñ bi fu mu dem dama bëgg rek nga dimbale fu mu dem dama amoon ci moom soxla topp sëriñ bi fu mu dem loo ci laaj sëriñ bi génn na jeex na génn na waaye jël sa téléphone bu dee dem Dakar sax nga ne leen mu ngi ñëw Dakar de bu ko defee bu àggee këram fekk nit ñi fees fa dell insha allahu taala bu ñu paree rek ñu jox suñuy kilifa insha allahu taala ñu defaral ñu fi ñu jaar yépp ci ay rëq-rëq waaye ci charte yi nga xam ni kii tudde boppam taalibe war na koo séq ak sëriñam war koo séq it ak bokki taalibeem war a téye lu bare bari ci ay sekkere sëriñ doo ko am ba pare loo waxtaan ak moom génn nettali te loolu wala sëriñ yónni nit nga topp ko di ko lëjal foo jëm yooyu yëpp du wàllu taalibe dana summi taalibe te taalibe bi yëg ni summeeku na di nga dem ba defa ni sëriñ baa ngi kaf ak yow di ree ndax loolu mooy waru garam waaye fekk na nga mel waxatu ca dara am na koo xam ne kii da daan ñëw ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daan na muslu ci moom waaye bu ñëwee mu kaf ak moom dem ba mu dem
Aïcha di laaj Seydina Muhammad lu ko waral mu ne ko ngir mu bañ a yàq sama diine rek na dem. ñoom ku ñëw ci ñoom ak melo woo nekkee danañ la teeru danañ la téye waaye nag doo leen def loolu lu warul mënoo loo leen wax loo it lu seen yoon nekk bu defee ñun ñëpp toll nañ ci jamono boo xam ne bi wax ak nettali dafa xew nañuy moytu din in jaakum fasiqun bi naba'in fa tabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin te it wa'lamu anna fikum rasulullah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin allaha habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal yooyu yëpp yàllaay wax di ko wax ak ñun beneen xaal bu ko defee boo muñ ko rek nekk di jaam rek nekk ci suufu borom dem na ba defal yàlla daf ko bàyyi ci wadduha wal layli idha saja ma waddaaka rabbuka wa ma qala yooyu yëpp abasa wa tawalla yooyu yëpp yàlla daf ciy jàngal jaam yi topp Seydina Muhammad bu ko defee nag il faut que ñu dellu siwaat waaw kon yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax gërëm ñu ne ko déedéet yàlla bi ne déedéet man jaa bi salaati andi julli gu yàlla nangu aj gu yàlla nangu asaka ju yàlla nangu koor gu yàlla nangu waaye walakinahu shatama hada wa qazafa hada wa akala ma yooyu yëpp yàlla jël seen mbaax yooyu yëpp jox ko ñu ngi doon tudd tey ñu moytu lu bari daal bu ko defee nag ñu bañ a gëstu sëriñ kenn du ko gëstu rabbi waaw bismillah baax na Maxtaar ci la bokk wallahi ci la bokk waaw ci la bokk Maxtaar shahid baax na ci waaw damay wax sëriñ ne dafa am benn bis rek 1975 man ak ñoom sëriñ Habib ñoom Pape Diop ñi fa tabarakallah ñu jógee Fass Touré ñëw nag nekk ci góor gi ñu dégg nag ne góor gi dafay dem Dakar mbokk yi ne ma doo dem nga ñaan góor gi buy dem mu yóbbaale ñu ñu bëgg toog waxtaan ma ne ko li ñu bëggoon booy dem Dakar nga yóbbaale ñu mu ne ma ku leen wax damay dem Dakar fekk booba benn mbokk moo ñu ko wax ma wax ko mu ne ma annaasu yanquluuna al axbaara kama tanqulu namlatul xubuuba waaw mu ne nit ñi dañuy toxal xabaar ni xorondoom di yenoo pepp di ko yóbbu noonu la ñuy toxal ay xabaar yi jàmm waaw bañ a wax de yooyu yëpp musiba la léegi sax am na koo xam ne ki du am benn xabaar nit ñi di nettali ba si yàgg rek mu taf gémmiñu lan la mu loolu ma ko nettali lan moo ci desati lan moo ci desati du ma ko wax loolu moom du ma ko am na ñaari nit kii lu